الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين، نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu seqal jotaay yu tëdd yi nga xam ne jotaay yu am solo la ci ab jullit mu koy bëri ndax day dundal ruux, day namm ak bëgg yàlla, day gën a xeloo nit itam ci fonk lu baax li nekk mu gën cee góorgóorlu. mooy ak jullit li leen boole mooy ngëpp. dañoo war fu toll di ko suuxat ni ñuy amee soxla ci jëfandiku ci lekk ak naan ni ko seeni yaram di soxla. ànd bi ñu ànd wala liggéey gi ñuy liggéeyal yàlla noonu lay soxla ak fàttalante ak jàppalante ak dimbalante ci xiir gën a xiir ku nekk ci la nga nekk ci lu baax gën caa góorgóorlu. kon lu jër di bëri la, rawatina kàddu yu am solo yi nga xam ne day jóge ci kilifa gu tedd gi wax bi ñu leen koy fàttali mu doon ay kàddoom yoo xam ne day fàttaliwaat doomu aadama bi kóllëreem gu njëkk gam séqoon ak boroomam, lan la yàlla namm ci moom ba tax mu yabal ko ci àddina, ak bi mu ñëwee ci àddina ba noppi yan jumtukaay la ko boroomam jox ngir jaaram wi mu jaar ci àddina mu doon jaarin wu rafet wu sell, jaarin woo xam ne ëllëg bu delloo ca boroomam bay réglé du am kersa ci teraanga ju rëy ak opportunité yu bëri yi ko boroomam jox ngir mu mën caa mucc, mën caa defar addinaam defar ci àllaaxiraam. doomu aadama yi dañoo xaaj ñaar, daa am ñu yeewu ñoo xam ne bu ñëwee ci àddina dañoo xam ne leen fi andi ñu profité wu ci àddina jooju jaamu yàlla, jël jaamu yàlla jaare ko ci àddina. moom la imaamu Shafii doon wax ci yenn bayt, nee na yàlla am na jaam yoo xam ne yu yeewu lañ bi ñu xoolee àddina ba seetalu ba xool ko bu baax dañoo xool ne ku bëgg a dund dëgg, dund gi nit soxla dëgg-dëgg mënu koo am ci àddina. ba ñu xoolee loolu ba nag dañ ne kon pexe mi mooy dañuy jël àddina ñu def ko lu demee ni géej, jël ak jaamu yàlla def ko gaal ga ñuy jaare ci kaw géej gi jégge ko ko. inna lillahi ibadan fatuna طلقوا الدنيا وخافوا فتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال fiha sufna. kon loolu mooy ak yeewu ci nit, mooy nga bàyyi xel ne àddina lum xemmem lu jëm ci yow, lum la wan mbégte, lum la wan teraanga, lum la wan luy tax nga fàtte sa borom, terloo ko, jaamoo ko yàlla boole ci teraangi àddina ak àllaax, ndax suñu borom moo bind àddina ngir ñu terloo ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna allaha yuridu an yandura ala ibadihi athara nicmati. yàlla dafa bëgg ay yara mu gis maanaam ci jaam ni jeexiiti xéewalam. kon xewloo googu lay tax yàlla di ko gis ci yow nag mooy nga delloo ko nga xam ne moo la ko jox, bu ko jël mukk di ko maye.
ndax loolu ëpp naa def. moom bokk na ci li ñuy jàngate ci kàddu yu sell yi nga xam ne ni ñu jóge ci suñu Mbàkke Abdullah ku sell ki muy kàddu yu am solo yoo xam ne dalay wax ne la àddina bi du bànneexu bakkan képp moo la fi indi ak topp ak def lu la neex, ndax am na yeneen i bàyyi ma yoo xam ne am na yeneen i mbindeef yoo fi nekkal yoo xam ne loo fi mën a am rek mën nañ ko am, waaye lañ leen wuutale mooy sa boroom dalaa defal xel toggu la jëf te ñoom loola fekku leen ci, kon waroo leen a bokk aw doxin. ndax doomu aadama lii tax mu am ko wuute ak bàyyi ma yi mooy mu bàyyi xel ne la leen jig ñoom jigu ko moom. loolu daanaka mooy jàngat bi maanaam mooy bu la àddina war mooy bu fi nekkee nekkiinu ku fi sax wala koo xam ne boo fi jógee it la nga fa defoon kenn du ko toppaat kenn du ko seet. kon daal xam naa ci gàttal kàddu yu am solo la yoo xam ne yu bëri jàngat la, yu amal njëriñ ku koy dégg ci dégg ko la, yu matug yóbbal la ci ku bëgg yóbbal diggante ak boroomam, waaye lu fees dell la ak xikma ak ay mawaa'id ay waar ak ay delloo nit ki ci boroomam. kon daal ñu ngi jégalu di wàcce xëy suñu kàddu di leen dogal ngant ci mboolem lu ci jubati, ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy jiital ci lépp lu ñuy def moom lañ cay jiital, lu ñuy bàyyi it moom lañ cay jiital. jëmm may tax ñuy jàpp, jëmm may tax ñuy bàyyi. wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.